من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. gannaaw ba ñu commencé téere bi di Mursidil Muin ñu amoon ay fan yoo xamante ni dañuy xawoon a pause waaye ñoo ngi koy jéggalu. mu waxoon ne téere bi li ko tax a jóg mooy fiq ak tasawuf ak aqida bi nag moom la ñu commencé tey mooy li jullit war a fas ak xolam ñu ne ak gëmam wér na. waaye nag buy commencé loolu moo ngi commencé moo tax mu ne ummul xawaid maanaam ndeyi ponki lislaam yi te mooy tudd baati seede yi te mooy ashadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak yi nga xamante ni ay pas-pas lañ yu aju si ñoom yoo xamante ni jullit bu nekk da nga war a fas gëm ko yooyu tamit dana ko jàngale. mu ne yejibu dana mu war lillahi ñeel si ñi borom al wujudu xam borom bi tabaraka wa taala ak xam waajib la si moom kon xel mënul koo dàq. wala qidamu ak jiitu tamit waajib la si moom kon xel mënul koo dàq. kadhalika noonu al baqaau des tamit waajib la si borom bi tabaraka wa taala. wala ghina ak doylu al mutlaqu bada bu ñu booyal xamma ba matale na ak doylu goo xamante ni al ghina al mutlaq la mooy doylu gu ñu booyal. borom bi soxlawut jëm si kenn soxlawut jëm si lenn waaye soxlawut itam jëm fenn kon doylu gu ñu booyal la soxlawut lenn soxlawut kenn soxlawut fenn. wa xulfuhu ak wuuteem li xalqihi ñeel bindeefi bila misaalin su dul benn misaal borom bi tabaaraka wa taala dafa war si moom mu wuute ak mbindeefi wuute goo xamante ni amul benn exemple buñ la mën a jox maanaam amul lenn loo xamante ni borom bi dana ko niroo ak bindeefi. wa wahdatu saati ak wet si jëmm wa wasfin ak melo wal fi'aali ak wet si jëf borom bi tabaaraka wa taala jëmmam ni mu demee jëmmam moom kese moo ko yelloo waaye tamit melokaanam moom kenn kese moo ko jago ay jëfam tamit moom kenn kese moo ko jago waaye nag jëmm borom bi tabaaraka wa taala kenn du la wax nii la formé woo nii la mel nii la déedéet jëmmam dafa matoog ak dafa yelloo ak matam gi rek mu demee noonu loolu daal lañ la si mën a wax mooy melokaanam tamit dafa yelloo ak matam gi ak jëfam dafa yelloo ak matam gi amul kenn ku muy jëfandoor wala koo xamante ni dana ko dimbale si jëfam ndax moom dafa doylu wëlis lu ne. wa qudratun ak kattan iradatun ak coobare xelmun ak xam xayaatun ak dund borom bi tabaaraka wa taala ku mën la waaye tamit ku am ak bëgg-bëgg la ku xam la waaye kuy dund la waaye ba mu waxee ku mën la ku xam la ku am ay bëgg-bëgg la si nga war a xamee ne kuy dund la ndax lii yëpp mu ngi amee si dund kon loolu ay dalil la yoo xamante ni da la koy tegal rek xamal la ne borom bi ku mën la ndax mënam gi si la amalee jàmmi ku bëgg la ndax bëgg amal si la leen amalee waaye ku xam la ndax bu xamutoon nu mu leen di amalee kon du leen amal waaye tamit kuy dund la. samoon aji dégg la kalaamun aji wax la basarun aji gis la fi waajibaat way war lañ si borom bi tabaraka wa taala borom bi kuy dégg la jàng si alquran innahu huwa samiul basir kuy wax la wa kallama allahu Musa yëpp ay dalil la yoo xamante ni alquran moo ko tegtal ba mu leer mu ni yii yëpp mu wax la lu war la si borom bi tabaraka wa taala mooy xel mënu see dàq dara. wa yastaxilu dana mu jomb di duhaa si sifaati safaan yi la melokaan yi bu si nekk rek dafa am lu ko safaane waaye nag safaanam dafa jomb si borom bi tabaraka wa taala. alaadamu ñàkk dafa jomb si borom bi ñu ne borom bi amut loolu dafa jomb. alxuduusu ak sosu wala ñu ne dafa am fu borom bi tabaraka wa taala tàmbalee loolu tamit dafa jomb si borom bi. mu ne saa sosu mii li la haadisaati ñeel na way sosu yi sosu mii de mu ngi ñeel ñi nga xam ne dañuy sosu ñoom ñoo sosu te ñoom la seen app di jeex ñi dal di fa jógee kon borom bi tabaraka wa taala melokaan yi ñu wax la yu jiitu yii de ay melo la ñoo xam ne waaju la si moom xel mënu see dàq dara waaye nag seeni safaan dafa jomb borom bi tabaraka wa taala nekk di melo yi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin